salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi koor ak wér-gu-yaram njëriñ am na ko ci lañ nekkoon ak yéen démb ñu tàmbaloon ci wàllum tàndarma jëloon nañ ci wax ay ferñeent yu am solo ak yeneen waaye xam naa loolu ku ko bëgg a d'abord da ngay dem ci seen bi di Capa TV incha allah dana fa jàpp ne wala suñ compte TikTok. léegi nag tey yi ñu ñëw mooy lu mel ni magnésium ak calcium ak kiifur ak senga ak manganèse yii nii yëpp ba tey am na ci bokkut ak yi ma waxoon démb. kon tàndarma mbir mu riche la, mbir mu it mu fort la te lu am solo ci dundu doomu aadama. da ngay jàngat kon ne kon nit ki bu wooree ba ngoon jot mu jëfandikoo tàndarma moom lim pertoon ci wàllu ci li mu waroon jël ci wàllu xeetu ndox ak ñam yu yeneen yi ci des yëpp tàndarma jot da koy remplacer, da koy delloowaat bu baax. tàndarma nag niñ koy jëfandikoo li ci gën mooy boo koy lekk nga di ko jaxase, ndax am na ay xeet. am na yoo xam ne boo xam ne dafa tooy xipp boobu bari suukar lool, am na boo xam ne ci digg bi la nekk, am na boo xam ne dafa wow. léegi li ci gën mooy boo ko bu fekkee ne ñetti doom ngay jël ni ñu ko waxee moom bu tóol gi moo ci gën, waaye bu fekkee ñetti doom ngay jël li gën mooy ñetti doom yëpp nga doon ñetti qualité tàndarma yi, wala mën naa doon ñeenti qualité wala yu demee noonu. waaye daal li ci gën boo ko lekk daal nga jaxase ko mu bañ a doon benn xeetu tàndarma. loolu dana ndax benn bu nekk am na loo xam ne moom moo ko jagoo moo ko ëppale moroom ja. léegi kon ci wàllu koor gi démb ñëwoon nañu ci wàllu muxaddimi, kon tey ci wàllu ndogo la ñuy ñëw. li gën ci li nga xamante ne moom la nit ki war a ndogoo bu wooree ba ngoon jot bokk na ci lu mel ni meew. xam nga ni café baax na, waaye waxoon nañ leen ko ci njëlbeen ga li nga war a moytu bokk na ci ñu fàttaliwaat leen ko muy café, gura, warga ak poobar, kaani. yii yëpp nit ki da ko war a moytu wàññi ko bu baax a baax bu ko mënee bàyyi sax moo gën. léegi meew it jafe-jafe am na foofu, mooy meew mi ëpp ci li nit ñi mën a jot rawatina ñi nga xamante seen loxo jot seen ginnaaw mooy meew mi nga xamante ni moom la ñu mbuus te ko takk. te meew moom lu ci ëpp baaxul, li muy jur nit ki mooy xeetu ballonnement. bu fekkee ki yor hémorroïde sax daf koy gën a accéléré wala ki yor colopathie. kon nañu wut meew moo xam meew qualité lay doon ñu di ko jëfandikoo bu mënee nekk, bu mënta nekk it nga dem ci café gi te café gi di doon café gu woyof te it nga mën cee xabaabal. léegi li ci doon ko waat moo di ne lu mel ni fonde wala ruy wala laax, lii mën nga koo jëfandikoo ci wàllu ndox. boo koy jëfandikoo it boo ci jëfandikoo ba sa biir fees mën a ubbeeku bu baax a baax, lum néew mën ngaa toogaat lu ma ci 2 waxtu bala ngaa reer. ndax loolu sax booy xool ñu ëpp suñu diggante ndogu ak foofu noonu lañ koy defee. daa am ñoo xam sax dana fopp, waaye lum néew moom 2 waxtu moom dafa war a mat ko soog a reer. ndax dana tax maanaam jafe-jafe yu mel ni ay biir bi metteeg xeet yu demee noonu yu baari du la gaar te it seere it yàlla suñu borom mën na la cee musal. alhamdulillahi rabbil alamin wa adim salaataka bi salaami ala nabi fi alihi wa sahbihi ya axiru.